asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa lay nuyu di leen ziyaara te leen di dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar incha allah tey nag dama fas yéene indi leen secret boo xam ne day dox ci wàllu sëy yi nga xam ne dañoo yëngatu wala tey jafe-jafe yi am ci diggante nit ñi bu ñu waxee diggante nag mën na nekk ñaar ñuy sëy mën naa nekk ñaar ñuy bëggante mën naa nekk ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci bërëbu liggéeykaay parfois muy xaw a doy waar si ay xëccoo si ay waxante te jamono ji loolu dafay bari nit ñi daal léegi daanaka boo xoolee nekk si jàmm moom day xaw a métti da nga gis nit ki da koy bëgg sax mais pour mu am day xaw a jafe kon tey loolu laa leen fas yéene pour indil leen ko yi leen siy jox nag bu fekkee ni day xaw a métti si yéen mu xaw a jafe si yéen mën nañoo jokkoo ñu xool naka lañ siy dimbalante comme ni ma leen ko di faral di waxee rek ñun nekkuñ sëriñ waaye nag itam parfois nit wooñu du ñu jot fekk dañoo ne si yeneen activité parfois nit wooñu itam wala yónnee ñu message ñu yëg ko liir mu xaw a mer fekk demewul noonu man dama wax naa leen ko sa teel nekkuma sëriñ dëgg la nag bu ñu nit contacter yaakaar ñu te itam gis na nit ñi daanaka ñu si gën a bëri anarchie beeg naxante beeg moo tax ñu si gën a bëri ñu bëgg a jëflante ak ñoom si côté ndimbal mais nekku na lii dañ ko jël def ko am métier waaw loolu dañ leen koy wax rek parfois bu ñu ñëwee jotaloo ñu ngeen comprendre tôt ou tard rek bu ñu nit envoyé message si WhatsApp bi dinañ ko lire te dinañ ko tontu incha allah. ko yal na yàlla defal leen jàmm yal na yàlla faj seen aaju yéen ñëpp yàlla defar diggante yi yokk xéewal yëpp si zaare si baatin guddal fan yi war a cër yi incha allah tey nag si kër boobu laa leen fas yéene indil ñi nga xam ne dañoo nekk si famille gis famille bi bëgguñ la famille bi daal yaa ngi seetlu ne jàmm amu fa juboo amu fa moo xam nga ne fa jigéen di sëy moo xam nga nekk borom kër gi gis ne kër gi amul jàmm moo xam itam nga nekk si sëy bu tàng trop chaque jour yaa ngi moytu di ragal ne dana tasab déet wala dana yàqu kon incha allah ngeen fas yéene def secret bi muy bu njëkk baa ngi nii bii nii aaye bii nii moom ngeen di jàng bii nag da nga koy réciter wala nga bind ko yaay xool bu la neexee bind ko juróom-ñaari yoon wala nga jàng ko juróom-ñaari yoon mais bii bu fekkee yow mi bëgg def ko si ñam bi la bu ñuy lekk wala ñam bu ñuy naan da nga koy jàng juróom-ñaari yoon mais bu àggee ba si comme xalaata ala insaan xiin bu àggee ba si fa jaalnaahu samian basiran samian boobu moom ngay bamtu ba juróom-ñaari yoon nga yegg li baat bi muy bashiran bu ko defee aaya bi jeex léegi su ko defee loolu dañ koy ëf si lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala nga bind ko def ko saafara boole ko ak moom toggee ko wala nga def ko si lu ñuy naan waa kër gi yëpp lekk ko wala ñu naan si bu ko defee incha allah ñun ñëpp dinañ juboo dégg nga jàmm dana fa am bu la neexee itam aaya bii ngeen di gis nii itam beneen secret la moom it muy asallahu an yaj'ala baynakum wa bayna lazina aadaytum minhum muwaddatan wallahu qadirun wallahu xafurun rahim bi itam bu la neexee da nga koy jàng juróom-ñaari yoon bu dee jigéen nga wala nga bind ko juróom-ñaari yoon def ko saafara boole ko li ngay togg wala nga jàng ko juróom-ñaari yoon itam si li ngay si li ñuy lekk wala si li ñuy naan nga ëf ko si nit ñi ñëpp lekk ko ñooñu ñëpp bu ko defee juboo dana am si ñooñu xol yi dana mën a ànd wala borom kër gi mën na ko def tam 386 da ko wirda pendant 3 jours yoo xam ne da koy wirda toog si biir këram di ko fi wirda am na jigéen ñoo xam ne tam ay responsable leen mooy jigéen ñi nga xamante ne daanaka kër yi ñu si gën a bëri jigéen ñi dañ siy nekk boo gisee ne kër gi amul jàmm wala nga nekk ndaw si kër gi moo xam nga dëkk fa wala nga nekk si benn bërëb wala si benn place bëgg jàmm am fa itam mën nga ko def dégg nga bu dee dëkk la bu dee penc la bu dee kër la nga toog zikar ko 386 bu ko defee incha allah nga ñaan jàmm boobu noonu yàlla dana ko fa def am na tam yeneen mbir yoo xam ne da nga ko si def incha allah comme bi ngeen si jokkoo ak ñun rek dina xool nañ si dimbalantee si yeneen mbir kon ñu ngi yem fii di la jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah